jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñu seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan ñi tëdd ci la hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yal na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit yàlla même yërmande yal na yàlla de yeesal yërmande ci ñoom Aïcha mbégte lay doon toujours ak contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada waaye di nuyu njabootu làmb bu baax a baax a baax a baax Aïcha tey maa ngi toog ak champion maa ngi dugg Géejawaay toog ak Eumeu Sène junior wala boog Mao junior tur bi changé na ci li nga xam ne mooy ñëwaat bi parce que gëj nañ kaa gis nga xam te ne mooy arène nationale lan moo waral tur bi changé waaye li ñu gën a jaaxal mooy lan moo tax mu bëri ak ki nga xamante ne mooy xeeru ngor parce que gis nañ ne bi muy jógee ci làmb Serigne Ndiaye la mujjoon tey kon yoonu làmbam waroon naa nekk feneen fu dul ki nga xam ne mooy xeeru ngor waaye làmb léegi reenu ñaambi la du maas dabante la ñu waxtaanee li nga xam ne mooy waajtaay bi parce que macha allah ñu ngi koy félicité si victoire bi di encouragé waat ki nga xam ne mooy xeer bon maa ngi lay nuyu bu baax Fouz maa ngi lay delloo siyaar di wax ne auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañuy sant yàlla bu baax julli si Yonent bi sant samay ñaari waajur sant sama sëriñ suñu Mourou Ablaye Fall Ndar ñaan yàlla suñu borom yokk leeram te taas ñu si barkeem di siyaar sama sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall di nuyu waa Kawsara Fall ak waa Ndar Fall yëpp di nuyu sama mbokku Baye Fall yëpp di nuyu sama mbokku géwél yi aussi di nuyu Sénégal yëpp di nuyu waa Diourbel di nuyu waa Géejawaay di nuyu waa Mbour aussi di nuyu waa Jaxaay jamono juboo ñëpp xam nga 52 AC yëpp maa leen di siyaar di leen bëggee ñaan Sénégal jàmm yàgg fi di la siyaar bu wér a wér yow sa chute yes. macha allah nuyoo bi am na solo mais damay ñëw ci tur bi dañoo gis nga gëj làmb mais bi nga gëj làmb Eumeu Sène junior moo doon ñëw tey nga ñëw indi Mao junior la wala changement. non du dara lu man ak Eumeu Sène amatuñu benn affinité dara liyeetuñu dara xewtul suñu diggante amul dara lu ñu liyeeti. bon Père Mao day sonn si ñun tout le temps chaque fois mu ngi ak ñun suñu nijaay bu ñu xëyee dem wuti moom mi ngi ak ñun xam nga di ñu tàggat di ko ñàkkante ak ñun ñu koy dépassé muy mer xam nga ma ne pourquoi pas man la ñuy woowee tëdd fi lékkatu moo fa dem ma tuddee ko sama bopp xam nga pour ñu gën a mën a suudewu quoi ak tamit cofeel bu ma am si moom tamit ak nit dëggu bu mu dëggu tamit ndax nit booy def ci moom la il faut nga am jikko yoo gis si moom yu la doy mu nekk nit ku baax a baax a baax a baax a baax bon ma jël ko tuddee ko sama bopp comme junior bi maa ko moom ma boole def maa junior mu continuer rek waaw. mais lan la sa diggante ak Eumeu Sène ba nga dindi. non ñàkk a bëri rek war na tax ngeen. non amuñu dara lu ñu liyee maak moom amatuñu dara lu ñu liyee du téléphone du gisante. du doomu aadama bu ne suñu diggante du kenn amu fa kilifa la dafa yor famille ma yor famille li ñu mën a def mooy mu ne ci boppam ma ne ci sama bopp léegi li ma yéegee sama bopp mooy Mao junior ma tuddee ko sama bopp il se tuddee nit nga tuddee ko sa bopp nga am bés mu ñëw taxawu la dafa neex gis naa Père Mao démb nu ma taxawoo dafa neex si man trop macha allah dafa ma gën a yokk joom lu mu def noonu. macha allah am na solo moom tam Père Mao ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax gis nañ ni muy sonnee ci xale yi nga xam ne ñoo nekk écurie Mol Fadam xale bu tuuti ba ñu ci kaw képp ku ci am combat rek ni muy ñëwee da ngay xam ne kii ndeysaan ñëwee na ak xol mais damay ñëw ci li nga xamante ni mooy combat bi nga jël sa diggante xeeru ngor du sa woon sa yoonu làmb lan moo la boole ak moom. non am nga làmb moom amatul ay yoon affaire de lu la arrangé la ak lu la jaral man journée bi bokk ma si woon mais sinon ay talfa sax du ma leen bëreel spécial. parce que suma ay rak lañ ci làmb bon man maa ngi sama 19e combat 13 victoires 6 défaites bari na mbër yoo xamante ni ñi ngi fayeeku ay millions amuñu loolu bon suma manager Abdoulaye Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage di nuyu waa Gaston production yëpp maa woo ne ma carrément pare nga pour bëre xeeru ngor ma ne ko waaw non astafurlah pare nga pour bëre xeeru ngor ma ne ko kam mooy xeeru ngor yàlla mbëtim xam na ko. moo boole. billaay wallaay xaw ma ko woon. man ma demee ci internet bi nga xool ko ma dem xool ko ma ne ko jëlal combat joni la te loolu yàgg na ci làmb mais nag préparation bi xamul tax préparation bi neex maanaam doo ci daj joni combat bi yàggul u fi nga dem ba jeexal tàkk bay wër di lebi comme li mu dal sama combat ak Serigne Ndiaye nga xamante ni dem naa ba yoratuma daluma ci combat bi puisque combat bi yàggul lépp li ngay def yaa ngi koy def ak sa teeyaay bakkan joni compliqué na mais combat bu lu neex la quoi
préparation bi du yàgg et tout ça mais ci kaw mu fekk la nga ne ci dara quoi. mais bi nga jëlee xale bi ñu ne la xool ko ci internet bi nga xool ko ci internet bi gis ay kawam gis ni muy xeexee gis bëre bi nga xamante ne ni moo nekk ci moom bi nga ko gëstoo ba pare amul loo xalaat. non du may sóoraale mbër ci xeex du may sóoraale mbër ci xeex non non parce que mënul indi xeex bu ma jaaxal. non non perte ma repère daa am nu mu demee rek mais incha allah dinañ ci jóg bu baax a baax a baax mais perte ñu repère benn yoon waaw. waxtaay bi macha allah comme ni nga ko waxee yàggul ngeen ñëw ci li nga xam ne mooy bisu làmb ji ngeen ñëw li ngeen bëree yee ñaar combat bi am na mu meloon ñaari jël ak sonn nag sonnul wala dañ koo jàpp mystiquement bi nga duggee ci biir gi. comme sonn ñun ñaar ñuy sonn benn contact boobu sonn mënu fa xew nga doon ñëw samp bëre ikir yi lëmb benn contact mënoo ci sonn amu fa maanaam dañu bëre mu yegg ma fu sori ma génn ci lu difficile ba pare tuur ko maanaam dañoo wure quoi moom dafa ñëw dóor ma ku ba pare daw song ma jàpp di chargé mu jël kalmakalu mbedd ma lonk sama tànk puus tuur ko bëri bi moo am wure quoi mais sonn xaju fa sonn mënul xaj fa premier suuf sax génnagul et puis man bi may ñëw ci làmb ji dama préparé sax pour combat bu yàgg ndax corde laa indaale si dama corde laa indaale ne ci làmb ji di corde waaw pare woon naa pour lépp dama pare woon pour rayante ak moom sax dimanche non dama pare woon pour mais moom dafa ñëw tamit daf tekk waaw daf tekk. sóoraale li. waaw dama gëmoon ne làmb ji lu fa am lu fa am lu ne man la neex xeex ñaar moo koy def su ma xeexul moom mënul xeex bëri nag moom ñu naan ñëpp moo ko forcé mën nañ ko def. parce que maa ko ëpp expérience wax dëgg yàlla champion la ndaanaan la boobu yaru la wax dëgg yàlla léegi rek déggante nañ téléphone mais nit li ma ko ëppee laa ko woon ci la géew bi rek ci lu wér la toogoon na ci lu wér indaale na waaw mais man tamit toogoon naa ci lu wér. Eumeu Sène bi daan ñëw xeex bëre Eumeu Sène bi daan ñëw bu ñu nee poids sax daf ñuy jaaxal mais bu duggee ci géew gi macha allah da nga xam ne kii moom boppam mais démb est-ce que loolu feeñ. waaw mais bëre bi rek war na leen loolu feeñ na poids bi même poids bi ba tey maa moom sama bopp. boo xoolee fi ma yegg yombul ñu yegg fa poids lu mu bëre yegg la fu soori nga tourné bëre dëpp carte gi yombul waaw champion la non ñun moom mooy loolu noonu ay outsider lañ tout le temps. waaw bi ma mënu cee nekk outsider ndaga njëkku koo bëre amoon xeex amoon bëre à tout moment ñaar yëpp mën naa ñëwaat. non ñun laa wax chaque moment ñun loolu la fay demee quoi ay outsider la ñu doon. ba keroog gars yi gis leneen ñun chaque moment noonu lay demee at outsider la ñu doon quoi waaw. mais macha allah bëri nga ba pare victoire génn ñu gis macha allah li nga bëree am na solo. grand mënoon nga ñëw nag sànni si kàddu ngay daw. kaay sànni si kàddu ñëwal parce que dafa retour ba pare def retour si xale. def retour ci xale boo xamante ni barki démb lu jóge arène nationale dóor sa waay mu wàcc ci xale boo xam ne avenir u làmb la muy Xeeru Ngor mu nekk koo xamante ni ñu ci bëri neewoon nañ am na nu muy demee da ciy génn ci bëre wala mu génn ci sa xeex noo dundee combat bi muy ñëwaat dañu ko Xeeru Ngor ba nga seetaan ko neewoo ko yii njool mi de. ñu ngi dolli ziare soxna si mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax rek ñu ngi ziare ñëpp nag di baalu ñëpp àq. waaw di ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ci weeru safar bi ñu dugg nii waaw ñun Xeeru Ngor bi ñu waxee ne Xeeru Ngor moom la ñu jox amuñu ci woon ay siiki saaka waaw ndax des fois ñun nit dinañu jël te xamuñu waaw nit daf ñuy jël te xamuñu waaw te loolu li muy am ci suñu carrière bari na trop ci suñuy combat mbër daf ñuy jël te xamuñu ñooy kan waaw ñun bu ñu ñeexee ñebe benn booy fii nii yàlla xam na ko xañ na maanaam làmb moo tëree di rek. waaw làmb moo tëri di rek doxee nii mu doxee mais heure bi waroon nañoo fekk maanaam feneen mais lépp nag dañ koy sant yàlla suñu borom. mais est-ce que sa waay perte lu woon repère bi muy ñëw. non ban perte repère mënul am waaw ndax du nekk loo xamante ni maanaam tey ji daan bi ñu nekkee ndaw ba léegi maanaam ci lii lañ ne perte repère mënul am yàlla xam na ko perte repère mënul am yàlla xam na ko yàlla ñu yàlla suñu borom defal sutura waaw yàlla defal sutura te gars yi ci kaw nag gars yi ñu fexe ñu maanaam nan jël booy bi. gaayal la. ay ama neex yëpp ñi ngi fi nii tamit di taxawaalu amuñu kii di jéem a xëcc keneen nii maanaam kii seen maas la ñoom ñëpp yàlla xam na ko ñu ko fi bàyyi di. ama neex gis nga lim def waa géej. waaye ama neex ñun dañoo lijjanti loolu.
ama neex dafa ñoo mën a guddeel fenn. ama neex njool na de. ama neex mënuñoo guddeel fenn. Cheikh Ba bëri ba. xay boo ko laajee sax du ñu jël nañu jël. ama neex bu jëlee avance ngeen nañu jël barke Sëñ Tuubaa. da ngay ma nga waa ñeme wala. barke Cheikh Ibra Fall ama neex bu ñu jëlee suñu avance ñu reere ko nañu jox suñu na ci gaay yi dox nga gis. ngeen fay mer bi am na. xaay kon waa géej waaye seen maanaam seen rongoñ fer na ama neex jël ah yow tamit. ayca bi noonu moom ama neex la jox li nga xam ne mooy avance bi ñu yeggale ak mbër macha allah am na solo dégg nga grand bi li mu wax nee na sikki sàkkawul woon ñëwaat bi ba pare ama neex la jox mais bala may ñëw ci ama neex damay ñëw ci juru làmb ji nga ci doon bëree bébé guy gi doon ci bëree amaatoon ngeen ci beneen sorte ñu gis géejawaay fan yi yëpp macha allah seen làmb neexul ñi nga xam ne dinañ génnee ci 19-20 bi tey yéen ngeen ñëw faj mer bi lan ngeen. waaw dimanche bee passé comme noonu rek dimanche bee passé xawoon na naqari ci géejawaay mais c'est le sport waaw dama bàyyi ma wax dimanche bee passé xawoon na naqari ci waa géejawaay mais tey jii ñu daan woon jour boobu ñoo daan indil géejawaay lu neex sport loolu la moo tax bi ñu beneen dimanche bi ci dëgmal géejawaay yëpp a waaj ñoo gunge seen ay doom ñun tamit ñu jëmbat fulla ak fayda bien vrai que Jackson moo doon bëree grand combat bi mais man maa nekkoon doyen géejawaay bi nga xamal bu amul leen lu ñuy stressé fii wala leen lu ñuy track wala leen lu nga xam dañ koy sóoraale li ñuy def mooy jëmbat fulla ak fayda ak def li nga war a def yàlla suñu borom day ànd ak ñun ñëpp dox bi ma daanee ma tibb ci suuf dem si ñoom ñaar ñëpp suma ñaari loxo yëpp ne leen amul leneen lu ñuy def lu dul ndam kese. même avant ngaa daan gis nañ nga ñëw di wax ak ñoom am nooy waxee ak ñoom am ton boo nekk comme si dangaa indi mbër bëri si. si lu tax ma ne damaa indi mbër mooy bébé guy gi sama combat bi mu taxawee moom bi mu xamee ni man damay bëre ci jour bi c'est mon petit frère à moi dama la ko xamal ne ko carrément man sama combat ñoruma fi waaw même bu dul loolu sax ma ne ko final bi moo ma ñor parce que période boobu final bi moo ma yittaloon quoi ndax maa ko dama ko gunge ba mu toll foofu noonu xama combat dafa ma dab rek bon kon ndamam moo ma yittaloon jamono boobu waaw incha allah ndamam moom yittaloon ba période boobu moo tax ma wax ko loolu ma koy félicité. fi mu tax wóorul baaxul gën a fu mu taxaw wóorul de xam nga mu nekk nit koo xamante ni tamit boobu joxe cër la xale bu baax la bon ma koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko tawféex bu baax a baax suñu borom jàmmal ko ba mu dem ba nekk roi des arènes di ñaanal écurie Mor Fadam booy yëpp suñu borom defal leen ay champion yu mag a mag a mag ku ci suñu borom roi des arènes ku mu ci nekk sa wërsëg yàlla nga ko jël buñ ko doon xëccoo maak ñoom sax ñoom nañ ma ci jiitu su ma ay rak lañ jox nañ ma cër xam nga damay wax ne tout le temps su ma tuddee Bada tudd Mbaytin tudd Njambaan tudd naa écurie Mor Fadam yëpp parce que ñoom ñooy les gens écurie Mor Fadam maa leen di siyaar bu baax di leen jàmmal bu baax a baax di ñaanal booy ñoom ñëpp ñu am jàmm léegi ci laa ñëwee ma ne bébé guy gi carrément maa ngi moom ñu doon andi dunya dañuy nekk entraînement cette fois aussi day mel ne moom moo am combat moom rek moo war a bëree parce que loolu laay aborder ak moom bëgguma mu am benn trac wala leneen lu muy bàyyi xel parce que moom dafa war a jël tag ak kalaaf xam naa ki mu doon bëreel parce que bokk nañ journée 2 fois maa ngi doon bàyyi xel da ngay suivre ay combat am combat bi bu yàggee même day daan mais da ngay gis ne day déconcentré ci combat bi ma wax ak loolu ma ne ko combat bi du combat bu ñuy gaawal jël ci sa temps bu jëlee sa temps da ngay am ndam boobu gi boo ko jëlee dina la wax ba li may mujjee wax ak moom bi may génn ci géew bi di ko jox di daje ak moom muy dugg ma koy jox suuf muy diw ci ngembam dama ne ko dégg ma li ma la waxoon loolu mooy làmb ji jëlal sa temps bul xeex fexeel jàpp comme ni ngay def ngeen wure jëmale suba mais wure bi nag ci biir wure bi xañ ko sa bopp parce que loolu mooy làmb ji mbër bu nga xamante ni gis nga ci moom benn lakkin benn faay ngeen di sa poulain da nga koy wax ma exploité ko exploité bi mooy carrément da nga koy yóbbu combat bu yàgg léegi bu lâché yow nga def li nga bëgg a def boo xoolee Eumeu Junior boo xoolee bi mu daanoo dafa tëdd jaaxaan parce que dafa mel ni ku doyal ci làmb ji voilà mën na nekk mais suñ de Fatick la wane quoi suñ de Fatick la wane tëdd jaaxaan ku ne xam na ni fu sonn moo koy def waaw suñ de Fatick la wane ba pare boo xoolee même combat am ak sëy xaw ma naka moom sëy jàmbaar combat bi mu xawee yàq gis nga benn dafa fipp rek combat bi jeex waaw mooy dafa gën a disqué tur te kee bàyyi ko xel
mais nit bu amee lu nekk ci moom da nga koy xañ sa bopp ci lu bari tëj sa yaram maanaam doo ko bàyyi mu yëg la fu sore fii même moo la doole. ama Eumeu Junior nekk na mbër bu nga xamante ni champion la ndaanaan la ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax a baax mais ñun lu ñu ñoroon mooy xam nga di xool ay lakinam ak ay faayam ñu dugal ko ci suñu bopp plein mu enregistré ko ci boppam xam ni carrément lii mooy gagné combat bi dafa amoon solo trop pour moom mu bëre waale ni combat bi du combat bu gaaw Eumeu Junior sa combat moom mënul nekk prix dip sinon boo ko bëggee nekk prix dip moom ni mu beesee noonu ni mu beesee boo bëggee dal ci kawam yow yaa am gàcce parce que moo la gën a diis ëpp loo ko doole du ndaanaan yenn ndaanaanu bërekat yii mais dafa am luy jeexal làmb dafa nekk ci moom mbër bu am luy jeexal làmb nag mën na dan ku ne waaw te loolu mi ngi ci Eumeu Junior macha allah mi ngi ci Eumeu Junior. Jackson nee nañ dafa combine. boo xoolee Bombardier da ngay sentir ne carrément ku xam sport nag laay wax maanaam dafa nekk fin de carrière soo xoolee poids bi nekk fii zone yu attanatu ko moo tax bu béenee rek dootul mën a téye boppam lii mooy kattan lii mooy kattan boo xoolee nekkatul xale actuellement buñ doon wër mag ci làmb ji yow buñ doon wër loo mag ci làmb ji kan ngay jëli teg ci kan. ci li nga xamante ni mooy préparation bi nee nga bi nga ko jëlee yàggul mais bi nga ñëwee ci biir làmb ji organiser nga xale yi d'accord arbitre bi sifflé na galaaj feeñ na wala feeñ. non galaaj feeñu dañoo woon bëre man ak moom muy indi xeex man mi indi teg bëre man ni teg xel man expérience laa indi moom mi indi jeunesse expérience gagné jeunesse loolu moo jeexal làmb ji waaye galaaj non man non doomu géwél buñ ko saa suñ ko jàppee ci gàllaaj bu ndënd yi sàjjee lépp toj. jàpp gàllaaj kenn kan lay jàpp ci gàllaaj. nga doon bëre saa daa dem nga. boo jàpp ci gàllaaj dina dóor ci bopp. boo jàpp ci gàllaaj dina dóor ci bopp. non dóor na ma fii waaw ci bopp. waaw si ku dal sa wow 10 la yor. doon nga yëg ko macha allah mais ma ñëw ci li nga xam. dañ ñoo jàngal carrément ni ñuy raisonner coup. ak coup boo ko jëlee coup bu nga xamante ni xam nga kaw dafa am kaw dëggu dafa am nit boo kaw doo ko nettali non boo kaw doo ko nettali déedéet tëf pare nga ci mais kaw dëggu mooy faaw nga réer feeñaat te diggante bi ngay feeñaatee ci ngay xam ni ngay doxalee parce que courant bu coupé la ñëwaat dafa mel ni nga gëmm rek xoolaat foo jaar mu am ay ferñeent yoo xam ne da nga koy gis voilà noonu la fa demee léegi yenn entraînement yi dala ciy dimbali nga xam ni ngay doxalee. moo tax mu mel ni kuy jël tànk bi siggiwaat fekk moom egsi na sama kaw. carrière bi fan la Eumeu Junior fan la Mao Junior. ki daan Serigne Ndiaye nu mu tudd sax non dama bëgg a bëre ak moom champion la. si dama bëgg a bëre ak moom champion la ndaanaan la. Serigne daan la mu daan ko nga ni dama. non mais 8 combats la xaw ma 7 man maa ngi ci 19 combats 13 victoires. duñ benn loolu du làmb yow moom du làmb de. lu tax du làmb léegi nee naa la dabante la am na doole. pourquoi man ma dem ba romb Serigne Ndiaye fuuf départ jël ko lu tax loolu du làmb dara déedéet dabu ma de ndax boobu man maa ngi daan moom muy daan man may daan man daanu ma de boobu man damay daan di continuer moom muy daan mënu woon jël keneen mënu woon may sens moom billaay walaay moo ko moon jël barke Sëñ Bamba parce que Cheikh Ibrahima moo ko moon jël champion lañ daanaan la maa muy gis ci moom der bu nga xamante ni dafa neex a jàkkaar lool waaw non dafa neex a jàkkaar lool boo nee bërit danaan bërit. mën nga ci moom daal. kon jaratul may nekk mbër ndax mën naa ci Doudou Sané mbër Doudou Sané ëpp ma sutu ma dàqu ma bëri dàqu ma xeex maa dàq bëri maa dàq xeex parce que Cheikh Ibrahima maa dàq bëri maa dàq xeex. yow da non man yow yaa ma yeb sax yow mi naan ma ndax Doudou Sané bu dongalee ñeme nga dongale amuma ko may bàyyi xel ci làmb bu dul Doudou Sané comme ñi nga xam ne ay morom lañ ci Garga de Goro Sock xam nga Modou Anta ay ñi nga xam ne ay morom lañ ci làmb c'est normal ñu bëri am na ñoo xamante ni mais booy yi bu ñu ma joxee booy yi di continuer di bëri ak moom wala benn booy yi sax seen i mbokk du leen bàyyi ñu bëri ak man même pare naa pour tamit ñang baalo bu ñëwee ma may ko sens anaconda bu ñëwee ma may ko sens booy bu ci ñemal xotti talfa woo ñëpp
gaal parcelle. seet nga sa gaal parcelle. waaw nañ ñu yéeg rek ñoom ñu yéeg parcelle ay der lañ. waaw parce que sama adversaire dafa ëppee. ma xoolee Pikine su ma fa doon bëre tey jii actuellement. benn Boña laa fa mun a bëre benn asafur la Boña actuellement lambam moo gën a positionné suñu lamb macha allah benn soq nga fa mun a bëre soq jëkkër journaliste yi waaw suñu chéri moo namul soq sa dugub. waaw moom laa fa mun a bëre noppal na leen. ñun ñëpp lay sol. non sàkkuma sax pour ngeen sotle ma. sotlal leen ko yéen di journaliste yi. moom laa wax ñun ñëpp lay sol. waaye yéen journaliste yi ngeen sotle ko géwél yi sotle ma loolu mooy lit loolu mooy lamb ñu dañuy féete fii ñu féete fe nañ wax ba sa fit dem. ñu tëgg ba seen xol yi dem. waaw loolu fee bu ngeen waxee ba sama fit dem géwél yi tëgg ba seen fit dem. bu ñaa ñoo ko bàyyi suma papa la suma maam la gis nga bu yoree micro li ñuy wax ci suma tàgg Fallou maa ngi koy nuyu de passage démb 15000 la génne jox ma joxal paa bi barki sëñ Bamba boobu li ma paa bi di wax dugg na sama yaram bi ma ne jàkkaarloo tribune bi na gars yi ana xaalis bi mu yëkkati 15000 francs ma jox ko père maa ngi koy char bu baax di nuyu Fallou aussi maa ngi koy char bu baax mën a sonn ci man entraînement chaque jour day ñëw taxaw ba entraînement bi jeex bu liggéey wulee c'est un gendarme nit bu baax la dafa ma bëgg te yàlla rek tax maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm waaw. jàppoon nañ ci làmb ji gars yi est-ce que seen kii demul woon non dootuñu la support. non booy ji ngi ñëw ndànk-ndànk puisque dama doon ngemboo ginnaaw raay di nuyu waa ginnaaw raay maa leen di siyaar bu baax di nuyu suma koñu maam bi yëpp Mansour Faye maa ngi nuyu waa këram yëpp xam nga mais bii booy ñoom dañu taxaw ne ma naa ngemboo fii le fur et à mesure moo ko def au fur et à mesure rek supporter yëpp dina ñëwaat bon ma may leen ko bi may génn gis naa ñi taxaw moto yi taxaw et tout ça mag bi même mag bébé gi sax Canada lañ ko ressenté ànd duggandoo ci stade bi non Canada lañ ko ressenté ànd duggandoo ci stade bi. macha allah am na solo. nii suma kër gi waaw. macha allah am na solo lan ngay tàgg. waaw tàggatoo bi sant la rek di sant ñëpp di leen gërëm nuyu aussi président école yi Mor Fadam Pathé Sylla fi ma dëkk moom fi luye kii doomam la moom bërki démb rek bi samedi rek mi may laaj fan ngay ngem boo mbër Ibrahima mi doomam la xam nga àdduna lépp jàmm la di nuyu ñëpp di nuyu suma soxna aussi di ko ñaanal jàmm di nuyu suma mafia Nicaragua bi dajal nañ xaalis su bari jox ma ko xam nga ku ci mel ne seeni ji liggéey baylaat xam nga amul taal xam nga Mohamed booy ñoom ñëpp xam nga dajal nañ xaalis su bari jox ma ko di nuyu aussi sama Dramé borom Dramé holding compagnie tamit ñëw na fi jox ma xaalis bu bari di nuyu aussi Jibi Faye mon grand frère à moi ma koy nuyu bu baax a baax ñëw na fi samedi bi jox ma xaalis ñëwaat fi dimanche bi jox ma xaalis ma koy nuyu bu baax a baax nga ko wax ne démb lu ma bëggoon ñëw gàlle ginnaaw raay mais dafa am ay booy ñu arrêté woon après lamb ji ñu ñëwoon fa xam nga ñu doon lijjanti quoi bon maa ngi koy jégalu incha allah ci kanam di nga ma gis bu soobee yàlla. di nuyu suma benn copain papa moom it jàpp na ci combat bi Papa Touré maa ngi koy siyaar bu baax a baax ñu ngi ba Italie di nuyu suma grand frère Balla Faye ak Alain ñoom ñi ngi ba France tamit jàpp nañ ci combat yi bu baax a baax di nuyu suma soxna moom yi ma doon toggal parce que combat bi yëpp bugguma si woon ñamu diwlin mango rek laa doon dundee mango yenn fruits affaire yooyu sama soxna saa su ma nee nii mu daggal ma ba mu baax waaw dagg ba mu baax mango bu day ñor ba pare xonq quoi nice waaw non affaire a baale la rek waaw nañ ma may loolu waaw xam nga tamit bon sant yàlla et puis nuyu équipe di Mor Fadam yëpp maa leen di siyaar bu baax surtout mention spéciale di wax ne bébé guy gi écoute di Mor Fadam yëpp kontaan nañ ci yow père Mama bi nga jox billet Maka bi ñëpp kontaan nañ ci yow vraiment def nga acte bu nga xamante ni nit musu ko def ci écurie bi def nga acte bu nga xamante ni war nañu bari te defuñu ko di la ñaanal sa carrière gën a jëm ci kanam di la ñaanal bu baax a baax man du ma ne kenn nga ko defal dama naan man nga ko defal ndax man maay mag bi maa waroon wane loolu ak fu ma ko waroon demee man maa ko waroon demee ñoo jox ko père moi mais lu jógee ci yow daa mel ne ci man la jógee loo def ci acte bu rafet dafa mel ne man nga ko defal maa ngi lay ñaanal bu baax suñu borom jàmmal la defal la tawfeex ci barki Seera Fall di nuyu ñëpp di nuyu suma frère Tafa Walo Matar Thiam père Thier maa ngi koy siyaar bu baax di nuyu waa Colobane aussi di leen siyaar bu wér xam nga di nuyu ñëpp di nuyu waa mu dabiru nii
ma fi yaa mboroxe bi maa leen di siyaar bu baax a baax a baax di la jàmmal ah. Aïcha mi ngi noonu ñu ngi koy kontaane bu baax di ko félicité waat moom Mao Junior di encouragé waat nga xam ne mooy Xeeru Ngor mais nee naa leen dañoo nekk ci safar di nuyu Baye Fall yi safarkat yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp di leen ziar. waaw muy mel ne premier safar dafa daan fekk Jurbel man mooy may mars mais démb daa tomanteeg mooy bëree di wax ne instant bi dox jëm ca rek ay Baye Fall lañ ay murid lañ xam nga safar rek moo ñu woon Ahmadou moo aye Ahmadou moo woote amuñu lenn lu ñuy defar ci dërëm bu ñor dañ koy denc Ahmadou lañ koy yóbbul waaw di nuyu waa Ndar Fall yëpp nag di wax ne ñu ngi ci wàccaay bi jëm rek màggal wala màggale rek. Aïcha mi ngi noonu lay demee ci Baye Fall yëpp ñu ngi koy kontaane bu baax a baax dinaan jërë ngeen jëf.